alaaji yenn tuumay nit waru koo def ci réew ñu lay bàyyi ngay doxi. lu ni fang kenn du ko jeexaat. xam nga liberté d'expression dafa am. dëgg la wala dëgg. liberté d'expression. journaliste kenn amul sañ ci doole. loi bi d'ailleurs moo ko wax. mu lay wax fa mu jëlee ay xibaaram. ay xibaaram. waaye lii Cheikh Yerim Seck wax tey alaaji. daa laaj taxaw seetlu. waaw daa laaj sa libération la. ay contrôle judiciaire rek Samba Kory Ndiaye ginaar ki nenam. gendarmerie teg na loxo 4 milliards. loolu la wax. lu tolloog milliards sax déposé wuñ ko. 600 et quelques millions. benn ñaar njabootug Fares gii dañuy laaleeg Hezbollah. terroriste lañu. alaaj nga wax lii ci télé ak rajo. ñu jàppale sa ministre de la justice ci boppam. ak i kilifa. xam nañ ci tey FBI ci boppam teg na bët. ñaar xaw ma ñett ci suñu ministre de la république. kooku même ministre yi bu ñu porté wul plainte sax état wu Sénégal war a jóg. waaw war a jóg. Cheikh war a leeral ba mu leer naan. ndax benn personne boobu kese. wala ñaari personnes yooyu nekk ci gouvernement. mënut a tax ñu sacrifier askan wi lëmm. waaw très important. ma ni moom laa la wax nañ approfondir ay propos am. dégluwaat ko dama ne. enquête. dama ne xóotal ko. dama ne. alaaji xaayaar ku dégg séeréer laa la wax. xam nga tey jii kenn ñemewul wax ne kon Cheikh Yerim li mu wax du dëgg. kii ose la démentir. kenn ñemewul wax ne li mu wax du dëgg. buñ ko weddee nañ ci ubbi enquête. non moom kilifa non responsable la da nga naan buñ ko weddee. ah buñ ko weddee moom alaaji. waaw ubbi nañ ci enquête. ni fausse nouvelle la. buñ ko weddee moom. mbindeef mënul fexe ba mu jógee seeni loxo. déggoo ma de. bu dee dañ ne Cheikh Yerim li mu wax du dëgg. alaaji. Cheikh Yerim mënul génn seen loxo. bu boo ñu wut nañ ko maquiller contrôle judiciaire rek liberté provisoire Samba Kory Ndiaye ginaar ak nenam. waaw bu dee lu mu wax. mais waaw li mu wax du dëgg moom. boo xóotalee ba xóotal nit ñeme naa taxaw dóor ci taabal ji ne li mu wax kon béton la. li mu wax. béton. mais lii nit mën na ko wax cim réew. ah graaw de. te tam xanaa duñ ne pression bi presse bi def ak la société civile ak l'international moo tax ñu ba ko. non. kon nit mën na rey nit ba pare doon journaliste wala nga taxaw wax sa rajo lu la neex. sos wax lu la neex luy taalub réew. alaaji. ba pare presse bi yëpp génnee ay communiqué. ñu libéré la ñu dem ñibbi. loolu kenn ñemewu. nga rey nit presse bi nekk journaliste xeex sa koñ rey nit ñu jàpp la ñu def pression ñu bàyyi la nga ñibbi. loolu kenn ñemewu. dama ne ñii scandale yi gars yi li leen waxal mooy lu ma la wax démb fii nii ci affaire ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Barthélémy Dias ñii di wax lii ba pare mais responsable yi ñoo leen di weddee alaaji. responsable politique yi. Ousmane Sonko waaw day meew waxul dëgg lii te moom chaque jour mu ne la. man assemblée du ma déglu. Serigne Bassirou Gueye laa bëgg mu déglu ma. imaginez un citoyen même bu dee député la dem alaaji. citoyen bee jiitu député. taxaw ci rajo ak télé. sénégalais la de. ne xuusmaa ñàpp yooyu buñ ma wooyee du ma dem. man je veux faire face au père. procureur de la république laa bëgg man mu wooma. lii moom alaaj mooy la. ci loo xam ne ça part presque de 100 milliards. du weccet de. du weccet de. di mën a taxawal ci ay bérébu liggéeyukaay ay ndaw liggéey ci dee bari na lool. waaw yow tekki la wax loolu mi ngi ci réew mi. waaw ak mën a taxawal ay bérébu liggéeyukaay demul fenn mi ngi fii ci réew mi fii. déet man defe damaa foog ni dëgg li ñuy wax ci affaire njuuj njaaj ak yooyu noonu lëndëm tey xanaa daal amul daal xanaa daal mëni su la seetaan aw askan. alaaji boo amulee nit ñi dinañ leen bàyyi ñuy wax lu leen neex. ñu leen di ci réew mi taxawaalu. ñu leen di lellee noonu. xanaa dañoo bañ a weeru. dañuy bañ di dem ci enquête ba mbir ma yegg ca mbàññaxaan nga. fa weñ nga demee. loxo dar gi meñ. kon weñ gaa nga bañ ci mbàññaxaan nga. ok alaaji. mbàññaxaan nga kay ngay wax ne. waaw bañ a yegg. parce que ndox mi ñàkkum ndox mi Sénégal yi jànkuwanteel ci weer wii bu ñu demee ba ñu yor ndox mi joxewuñu benn explication lu naan du ñoom. ña ca des nii. béykatu dër yi la béykatu dër yi dee du dëgg. ndax ñun déjà lu ëpp weer a ngi ni woo xam ne ñun amuñu ndox. teen la ñuy roote suñu gàncax yi ëpp dee na. léegi ci am réew mu am état ñuy topp ñooñee bàyyi leen ak loolee askan wi dund souffrance boobee y a un problème. y a un problème. waaw baax.